ñu ñak jom bañ serigne touba di wut luñu gëm ay way téño gaday ba fi réewam mi tawut funu jëm dama na ñu ñak jom bañ serigne touba di wut luñu gëm téño gaday ba fi réewam mi tawut funu jëm ak ñak jom dëkk wessuul ak bañ serigne touba ak dongo yeq ci dam yi waju def ko gëlem.